jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. Diomaye bu jëlee pouvoir bi automatiquement na démissionné bu jëlee pouvoir bi bu mu xaar pour démissionner parce que dafay xaar pour toog 5 ans dafay toog benn mandat pour après mandat boobu jeexee ñu dem élection pour Sonko jël pouvoir bi gis nga 5 ans yooyu muy toog bu amul sens du fi liggéey dara quoi. Pourquoi? Parce que dëkk bi Macky Sall da koo yàq complètement fopp jaxasoo fopp lu su bëri mënul feeñ fu mu doon li teeg dangagul bu demee ngeen di xam Sénégal ñaata ci alal la am ay bor ñaata lañ sàcc ñaata milliards lañu rawale fan lañ yàq ak fan lañ yàq comprendre nga te loolu ça va demander beaucoup de temps pour ñu liggéey parce que dafa am benn waay bu ne ma Sonko mu ne ma Diomaye day def 5 ans après ñu dem élection Sonko nekk candidat Pastef gagné élection yi toog 5 ans après ñu demaat élection mu amaat deuxième mandat mu toog beneen 5 ans muy 15 ans yoo xam Pastef moom mooy gérer Sénégal moom moo koy diriger ma ne ko loolu c'est une très bonne idée mais dama bëgg nga xam benn mbir sénégalais amul patience Diomaye dafay toog 5 ans ak problème yi fi Macky Sall bàyyi 5 ans yi réalisé wu fi dara loo xamante ni sénégalais yi gis nañ ko Sénégal ñi ko doon jàppale so ñoo koy commencé dingat commencé naa ñaa ñu dem élection ñu perte élection yi wala duñu am pouvoir trop pour dem ñun rek dañ nekk ak ñeneen ñoo xam dañuy imposer ay yeneen affaires yi commencé jaxasoo moo yàlla bu mu am mun na bañ a am mais xam nga lépp danga koy sóoraale donc bu fekkee ci tàng bi la démissionné ñu organiser ay élection si bu démissionné président de l'Assemblée nationale moom moo koy remplacer 90 jours après ñu organiser ay élection bu boobaa Sonko feebar Sonko bi nekk ci xolu nit ñi toujours day tàng quoi toujours day am chaleur quoi les gens l'aiment ñi bëgg nañ ko ñi xam nañ ko ñi d'accord nañ ci moom ñi accepté nañ ko ñi xam nga kii nañ ko daal fonk nañ ko te dinañ bu boobaa nañ koy voter comme ça moom mu continuer liggéey bi continuer programme bi parce que nit ñi li ñu mën a muñal Sonko mënuñu ko muñal Diomaye man maa leen wax bind leen Gotto du waxantu barke Alxuraanu Karim parce que sénégalais ci boppam ki lay tàccu léegi nii suba mooy saaga sa ndey comme pas possible ñun ñoo mel noonu quoi patient wuñ dañoo bëgg affaire yi nekk léegi fekk un pays mënul développer ci 1 mandat ni ci 2 mandats il faut mu nekk continuer benn programme boo xamante ni parti bi bu ñëwee moo koy continuer même parti bi aussi bu ñu amee beneen candidat bu honnête bu 2 mandats yi jeexee yu Sonko ki koy remplacer bu fekkee il est honnête bu fekkee il est un travailleur bu fekkee continuer na programme Sonko développement bi dafay continuer quoi dëkk tubaab bi ay centaine d'années la leen jël pour ñu yegg fi ñu yegg tey ça demande beaucoup de travail ça demande beaucoup de sacrifice nag du gouvernement rek mooy sacrifier peuple bi aussi dafay sacrifier surtout gouvernement bu bees dafay soxla compréhension dafay soxla soutien dafay soxla accompagnement ci côté yëpp quoi te loolu moom vraiment awma ci lu may tiit parce que comme nekk jëluñu pouvoir bi sax tey bu Pastef soxlaa gars yi lamb seen poste joxe da nga ko xam 1000 francs kese lay yore mais da koy joxe toog parce que vraiment les gens dañoo bëgg a nooyi dañoo bëgg développement c'est-à-dire le minimum vital il faut ñu am ko Afrique pauvreul Afrique c'est un continent extrêmement riche mais tubaab yi ñoo ñuy piller ñoo ñuy sàcc depuis des siècles te ñoom rek mënuñu koo def dañoo am ay complices te ces complices là c'est des Africains comme nous man ñooñu laay woowee les doomu xaram quand je dis doomu xaram ci samay live ñooñu c'est les vrais doomu xaram mooy ñooñu quoi parce que tubaab bi boo ko xamee xam histoire am xam fi mu jógee xam li mu def mënoo koo bëgg quoi mënul nekk c'est impossible mënoo koo respecter mënoo koo fonk xoolal depuis
liñ tubaab bi def depuis des siècles ñoo fekkuñ suñ dëkk jaxasa ñu jàpp ñu par force def ñu ay jaam yóbbu ñu Europe yóbbu ñu Amérique yóbbu ñu ci Caraïbes bi liggéeyloo ñu pendant 400 ans gratuit ñuy bay seeni tool di tabax seeni immeuble di gas seeni raay ak seeni train ak seen lépp 400 ans ku la liggéeyal 400 ans te nekkoo milliardaire dootoo nekk milliardaire ba ngay dee te pourtant amul benn intellectuel africain bu unité porter plainte li tubaab yi def pour ñu dédommager africains yi parce que crime contre l'humanité la ñoom ñëpp ay complexe lañ duñ ko def Sarkozy France la jógee ñëw Dakar toog ci université bi gën a mag ci Afrique presque Cheikh Anta Diop saaga ñu ndey ñun ñëpp ñu koy tàcc te ñi fa toogoon ñëpp ay agrégé ay doctorant ay professeur agrégé ay ministre ay intellectuel ay journaliste ay ponkal amul kenn ku jóg ne ko da ngay fen l'Afrique fait partie de l'histoire parce que nee na l'Afrique ne fait partie de l'histoire l'Afrique amul histoire quoi Afrique mooy histoire on est le berceau de l'humanité foofu la nit njëkk a jógee tubaab bi njëkk a existé ci kaw suuf laboratoire lañ ko dugal ci ay produits chimiques ci yaramam pour changer seen couleur on sait ñun histoire bi xam nañ ko boo ko waxee gars yi na waxate na peut-être pourtant dëgg la nit ku weex existé wul nit ku ñuul rek moo am képp ku weex dañ laa transformé nga weex comprendre nga gis nañ fi ay nit yu ñuuloon jékki-jékki weex lan moo leen weexal ba pare am jabar jur ay doom yu weex lan moo lépp ay composition chimique la xam nañ lépp mais duñ dugg ci détail yooyu parce que c'est trop complexe expliquer ko dafa xaw a compliqué te du ñëpp ñoo ko mën a comprendre loolu yëpp amul solo li am solo moom mooy en ce moment nii nañu organiser wu ñu développer suñu dëkk monde bu yëpp ñu ngi dem xam nga fii keroog bi ma leen fi waxee xaw ma lu ñu waxtaanee xaw ma ku fa waxtaan xaw ma lan lañ fa wax mais waxtaan am na pourtant ñu bëri dañ maa saaga te pourtant mu ngi nii Ousmane Sonko confirmé na ko man naka laa xamee loolu am na loo xam ne jarul sax nit di la ko wax wala ngay def ay recherche wala ngay am ay source am na loo xam da ngay xool rek da ngay xool entourage bi xool li fiy xew au moins nga xam lan moo ko waral wala lan moo xew mun nga bañ a xam exactement lan moo xew mais da ngay xam ne lii xew na quoi donc loolu yëpp amul solo parce que benn instant aussi waxtaan mënul ñàkk parce que gis nga Macky Sall en ce moment négocier ak moom ba mu dem sax jar na ko moom na dem rek bu demee ba ñu récupérer suñu dëkk ba commencé ko defar ba régler problème mu justice bi parce que justice bi dafa am problème bu sérieux y a trop de magistrats politiciens loolu il faut ñu lijjante ko force de l'ordre yi armée bi police bi gendarmerie bi dafa bëri trop ñoo xamante ni ils sont là que pour leurs intérêts di défendre ay criminels loolu il faut ñu lijjante ko il faut Bassirou toog Diomaye Sonko toog ñu jël seeni nit placer leen ci foofu quoi ñoo xamante ni ils seront là pour le peuple pas pour leurs propres intérêts donc loolu ça va demander beaucoup de travail beaucoup de travail dafay soxla temps bu bëri dafay soxla patience donc en ce moment Diomaye ñun ñoo ko mën a campagnal quoi ku si nekk loo mën rek nga def bul xeeb dara génn wax ak nit ñi génn dem joxe ay spécimen génn def live def publication yaa xam looy def ko parce que jëlee fi Macky Sall farta la quoi il faut mu dem dafa yàq dëkk bi quoi jaxase na ñëpp xeet yëpp la ca xoolal sama mbokk xaal bu waaye quand je parle de Macky ne leen Macky nii Macky naa lu ne dégg naa ko lu ne loo xalaat rek dégg naa ko problème yu ngande la andi sama famille problème yu ngande la andi si sama kii mais garaawul man sacrifié naa amul problème jàmm Sénégal jaral na ma ko ñenn ci ñoom à la fin nee nañ ma yow da ngaa teel a comprendre waaju quoi nous on n'avait pas compris quoi à la fin waa ji il est arrogant quoi il est dafa réew lu ko neex lay def bi mu fi toogee ba léegi doole lay jaay affaire réewande lay jaay ni muy waxee sa waxu réewande la nee na l'autre jour ci interview mu ne ñu ne ko affaire u Ngagne Demba Touré mu ne bon les fouillards quand ils reviennent il faut qu'ils répondent les fouillards quoi xoolal waxu daamaraam yooyu xoolal waxu ku yaradiku yooyu quoi en tant que président de la république am na façon boo war a waxee ak sa peuple quoi mun nga wax li nga bëgg a wax mais nga wax ko d'une façon posée d'une façon polie ñi dinañ comprendre lan nga bëgg a wax quoi tu vois moo tax instant bi jaratul dara dans le monde
xawma fande mais diaspora bi moom jaratu fi ñaari salaamaaleykum amul benn président bu ko respecté Macky il est pas intelligent s'il était intelligent il pouvait rester au pouvoir pendant très longtemps ba buy dem Sénégalais yi di ko jooy ana Paul Kagame ça fait 19 ans qu'il est au pouvoir am na yeneen président yu nekk plus de 20 ans si seen dëkk ñu ngi développé seen dëkk di ko liggéey parce que dëkk doo xëy rek mu développé ay étape dafa mel ni kër mënoo ñëw rek nga ne da ngay kuule te amoo fondement kuul boo kuulee mu daanu da ngay d'abord jàng suuf bi est-ce que foofu suuf bi ban la wala suuf la buy rës wala suuf foofu dafay inondé wala nappe d'eau la wala ay xeer la bu boobaa après nga xam suuf bii nii lan moo fa mën a tegu ak lan moo fa mënta tegu bu boobaa nga xam ne lan la attan ak lan la attan ñaata étage nga bëgg ñaari étage wala 3 wala 5 étage bu si nekk dafa am fondement boo ko war a fondement am na fondement yoo xam mën na téye ba 4 étages am na fondement yoo xam boo si tegee R+4 mu daanu dëkk noonu lañ koy gérer dëkk xoolal par exemple Ablaye Wade bon na ba fu bon yem par la yu am Sénégal yëpp moom moo ko andi parce que moom moo jël ay nit yoo xamante ne amuñu valeur amuñu humanité amuñu xol amuñu fulla amuñu fayda jubuñu xamadi nañ réew nañ mën nañ fen mu jël leen def leen ay ministre ay criminel mu jël leen def leen ay ministre jël leen jox leen ay responsabilité créer ay milliardaires yu bees jël télé yi def ci ay rong tong ndong ndong musique jël rajo yi def ci lu ko neex créer emploi yu bëri nag parce que chantier yi de gauche à droite parce que moom dans sa tête on va créer de l'emploi ñu am ay chantier ñëpp liggéey ku nekk am xaalis effectivement bi mu nekkee au pouvoir sénégalais yu pauvre ñu woon c'est-à-dire ñëpp ñu ngi doon lekk ñu ngi doon naan c'était sa façon pour moom muy def lu muy def di def lu ko neex bu nit ñi bañ ca bàyyi xel fekk mu ngi yàq Sénégal mu ngi construire loo xamante ni tey muñ loolu moo ñu dal ne quoi boo xoolee boo yu juddu 2000 ba 2005 teglu bu baax la may wax boo yu juddu 2000 ba 2005 ok ñooñu pratiquement dañoo ñëw match bi dañoo ñëw loolu lañ fa fekk dañoo ñëw amuñu sens quoi foo rek musique rek rëm bi tam rek loolu lañ fa fekk ay pain ñoom ñoo ko fi andi yére yu seere yoo xam ne seen awra yëpp mu ngi ci biti affaire yu doy waar façon waxin yu salte réewande boo ci wax ak nangam mu wax la loo xamante après da ngay rus ba dugg ci suufu table bi parce que doo sa mën a comprendre nu mu demee noonu benn moitié bi moom am nañ sens seen parents yi yar nañ leen quoi mais benn moitié bi ñoo fi nekk di def affaire yu doy waar comprendre nga du seen fautu système bi ñu construire la pour ñoom fautu télé yi la fautu rajo yi la fautu animateurs yi la fautu képp koo xamante ni am nga voix ci dëkk bi te waxoo li nga war a wax wala defoo li nga war a def fautu ñooñu la mais am na benn parti boo xam masala ay jàmbaar lañ à la fin ils ont compris quoi moo tax man ci ñoom laa concentré man ñoom laay waxal man dama suufee sama bopp ànd ak ñoom pour ñu mën a comprendre parce que xam naa ni tey am na nooy wax ak ñoom duñu mën a comprendre ñu ba damay wax ak ñoom dañ may bind dama leen di conseiller dama leen di orienter damay wax ak ñoom quoi parce que je sais que il faut nga wax ak ñoom j'ai sacrifié dernière 8 ans yi lépp pour Sénégal te pourtant man maa ëpp problème koo gis ci kaw suuf am na loo xam rus naa ko sa wax fii ci internet mais un jour viendra bu ñu génnee ci lii yëpp yéen ñëpp di ngeen yéemu ci yàlla da ngeen ne mënul nekk comprendre nga mais exactement loolu laa vivre parce que Sénégal moom moo ko gënal donc ñun ñëpp yaa xam nañ affaire bi jeex ba ñu tëj suñuy téléphone tëj suñuy compte concentré wu ci leneen nekk ci leneen pendant ñu jël trêve 2 ans et quelque xool gouvernement bu bees bi yan jéego lay posé bu fekkee posé na ay jéego yoo xam ne loolu lañ doon xaar ci moom bu boobaa dinañ ko soutenir dinañ ko applaudir dinañ fexe ba ñëpp am patience ak ñoom jàppale leen bu fekkee dañ fi nekk dafi def luñ ci war a def man Ousmane Ba je serai le plus grand ennemi et ñoom ils le savent ñoom xam nañ ko sax parce que xam nañ ne man lu ma sañ taa wax taxaw fee jooy moo ma ko gënal te ñoom ñoo nar a gën a sonn bu fekkee defuñu lu ñu war a def pourquoi parce que ñun dañ leen a xam dañ leen a jege dañ leen a xamal dañ leen a ñeme parce que ñun ñoo commencé ndoo projet bi xamante nañ bu baax quoi comprendre nga donc ñoom ñooy gën a sonn et je sais que duñu yegg ak foofu ak ñoom je sais que ils vont faire un travail extraordinaire parce que dafa am lu ñu leen ji quoi dañ Ousmane Sonko dañ koo ji lu diis laa la wax ne loo xamante ni mënul trahir
mënul trahir peuple mënul nekk c'est impossible. Maintenant je veux pas trop citer son nom en ce moment parce que sinon dafay suul Diomaye te en ce moment ni Diomaye la ñu wax. C'est aussi important quand tu es un leader, quand tu parles nga maas nun gi ne dis pas trop de j'ai de conseil, j'ai de mandataire, j'ai non. Il faut dire on a des représentants là, on a des qui ça, on a des ça. Parce que dafa coalition la quoi dafa am ñeneen ñu ci bokk. Donc il faut toujours utiliser nous c'est mieux quoi parce que ku si nekk ak ni ngay déggee ak ni ngay interpréter. Donc bul joxe le flanc bul fexeel ba booy wax bu kenn wax ne ah ñoom nii ñoom naa quoi comprendre parce que en ce moment ce n'est plus passif en ce moment coalition la quoi coalition boo xam ne parti yu bëri dañ ca bokk. Maintenant coalition boobu noonu bu fekkee li ñuy woote dëgg la bu fekkee vraiment ils ont accepté ranger ginnaaw Diomaye te Sonko moo ko waral ça c'est sûr et certain. Donc bu fekkee Sénégal moo leen soxal bu fekkee c'est des vrais patriotes bu fekkee bëgg nañ Sénégal bu fekkee liggéeyal Sénégal ak sénégalais yi moo leen tax a jóg naa la mor ñoom ñëpp dañoo war a tas seeni parti ñu créé benn parti boo xam parti wu sénégalais la ñoom leaders yi nga xam ne ñoom ñooy fondé parti boobu noonu nga xamante ni pour Sénégal la bu fekkee amul benn intérêt personnel buy làqatu ci ginnaaw mu doon parti bu dëgër bu am doole boo xam ne dañuy nekk fii plus de 50 ans yu ñu jëm defar Sénégal mu mel ni mu war a mel. Quand je dis defar Sénégal waxuma ay Macky Sall dem ci tubaab bi lap ay milliards ñëw tabax benn pont ñëw créé ay BRT yoo xamante ni xamu leen ci yan anam lañ ko lebee xamu leen lan lañ signé lan lañ fa signé xamu leen taux d'intérêt bi ñaata la 1 milliard bu la tubaab bi labal di nga ko fay 2 milliards naka la koy fayee kan moo koy fay ñun ñoo koy fay pourquoi ñun ñoo koy fay parce que Macky amul xaalis papaam amul xaalis du jël xaalisam xaalisu askan bi la buñ demee ba amul xaalis ci dëkk bi ce qu'ils vont faire mooy dañuy yokk courant dañuy yokk ndox dañuy yokk ceeb dañuy yokk dooleen pour mën a rembourser xaalis loolu il faut peuple bi xam ko léegi nag loolu du développement du ay du boobu genre façon développement du ay créer ay pont créer ay tali yoo xamante ni ay surfacturation la lu war a jar 50 milliards ngeen surfacturé ko 200 milliards pour après li des ngeen def ko seen poche pot de vin yi milliards yi ngeen di versel ci yeneen compte banque à l'étranger document yëpp yor nañ ko bés bu rafet la ñuy xaar rek ba yóbbu leen ci tribunaux internationaux yi porte leen plainte ngeen wax ñu fan la seen xaalis jógee parce que sa papa mënul nekk un gardien d'école am moins de 50,000 par weer yow nga xëy nekk milliardaire même boo fi nekkee ministre nekk fi président nekk fi wadaay ba mënoo nekk milliardaire quoi comprendre nga am na foo sàccee xaalis bi quoi loolu du développement wu dëkk moom mooy dëkk bi dëkk bu setee feebar du fa am moom mooy justice boo xamante ni amul papa amul yaay amul marabu amul ministre amul milliardaire amul baadoola justice boo xam ne ñëpp la fi nekkal képp ku jalgati yoon ñu daan la liñ la war a daan ak yaa xam koo mënta doon il faut justice boobu am police gendarmerie ak militaire il faut ñuy défendre peuple bi pas ay politiciens boobu système il faut mu jeex il faut ñu respecter nit ñi gis nga développement mooy nit ñi jàng ci jàng bu bien anam bu bien xam nga l'autre jour maa ngi fi wax enseignement supérieur mënul nekk gratuit am na boo yoo xam dañoo ne grand yow ñun nga bëgg a fayloo jàng quoi ma ne ko gis nga jàng boo xamante ne gouvernement bi moo la koy fayal enseignement supérieur boo xam ne gouvernement bi moo la ko fayal boobu jàng du baax d'ailleurs loolu moo tax Macky di leen pamte di tëj université heure bu ko neexee du seen bourse du leen ko fay heure bu ko neexee ngeen nekk ci ay problème yu dul jeex saal yi fees dell ba ñi ñoo xam ne amuñu fuñ toog ma ne ko un gouvernement qui travaille pour son peuple dafay mettre en place des mécanismes yoo xam moom mooy permettre étudiants yi mën a am ay prêts mu imposer banques yi que étudiants yi dañoo war a ay prêts pour études supérieures prêts yoo xam dañ leen koy labal ñu dem jàng ci école privée yi enseignement supérieur université yëpp ñu def ko privé yi ñoom dañuy gérer seeni école parce que école bi bu baaxee ci la ñuy am réputation bu bien ci la ñuy am ay étudiants yi dem fay dem jàngi xam-xam bu ñu paree am liggéey di rembourser heure bu ñu amul liggéey du ñu rembourser mais heure boo liggéey salaire boo am ñu dagg ci même bu fekkee 20 ans 30 ans lay jël pour nga fay ko
nga rembourser ko loolu moo am États-Unis loolu moo am Europe loolu moo am partout dans le monde comprendre nga léegi nag ñoom ils vont pas le faire parce que dañuy utiliser étudiants yi pour politique man xam naa étudiants yu bëri yoo xamante ni ils sont obligés redoubler pourquoi parce que université lañ dëkk logement gratuit parce que fa la ñuy lekk parce que seen bourse bi parce que bu ñu amul loolu du ñu lekk ils viennent de familles très pauvres donc ñoom ils préfèrent redoubler donc chaque année dañ koy def 2 fois fa lañ dëkk am na ñu dëkk université ñoo xam ne du ñu ay étudiants fa la ñuy xëy da la ñuy fanaan bu ñu xëyee dem liggéey door yooyu yëpp dafa war a jeex ay chambre yoo xam ne dañ koy jox ay partisan wu benn ministre wala partisan wu benn directeur yooyu yëpp dafa war a jeex loolu pour mu jeex il faut état bi mettre ay mécanismes yoo xamante ni ay plan de développement yoo xamante ni CI ba terminal jàng bu bien lay doon jàng bu bien école yëpp am ay cantine CI ba terminal ñu organiser affaire bi léegi nag boo ñëwee ba terminal am sa bac nga bëgg a dem jàngi supérieur loolu yow yaa ko wax frère sa bopp mais boo amul aussi état bi moo la ko war a assurer c'est-à-dire état bi moo la ko war a labal wala mu imposer yenn banque ñu la koy labal wala ñu créer benn fonds boo xam ne pour loolu la noonu la war a demee loolu mooy développement mooy képp kuy sénégalais yaa xam nga feebar hôpital boo dugg dañ laa war a accueillir dañ laa war a visiter dañ laa war a faj dañ laa war a jox lépp ba après bu ñu lay topp sa ñu topp la mais loolu pour mu am il faut ñu mën a identifier nit ñi naka la ñuy identifier nit ñi il faut ñu créer ay numéro sécurité sociale c'est vrai am na Sénégal mais pour ñiy liggéey kese la numéro sécurité sociale boo xam ne ñëpp a ko war a am ok ñëpp a ko war a am moo lay topp ba nga judd ba ngay dee du changé comme ça ñu xam kan mooy kan ok loolu mooy développement loolu mooy développement loolu mooy développement mooy lan moom mooy li ñuy jàng mu nekk ay matières yoo xam boo paree demande bi am na nga dem jàng informatique dem jàng technologie nga dem jàng mécanique nga dem jàng électromécanique nga dem jàng even maçon comprendre nga loolu mooy développement mënuñu am ay écoles yuy jàngale jamaa te Sénégal amul jamaa Sénégal di jàng ay Russie ngay dem di jàng ay espagnol ay portugais ay làkk yoo xamante ni kenn làkk ko wala benn dëkk rek moo ko yàq parce que foofu may nañ la bët loolu état bi moo ko warul sa accepté ngay jàng ay histoire Napoléon nañ ñu jàngal Sëñ Touba nañ ñu jàngal El Hadji Malick nañ ñu jàngal Lat Dior nañ ñu jàngal Souleymane Baal nañ ñu jàngal Cheikh Omar Foutiyou Tall nañ ñu jàngal histoire Sénégal nañ ñu jàngal nit ñeneen ñi ay ndata yàlla am na ñeneen sax ñu fi nekkoon avant ñooñu qu'il nous parle de ces gens-là nañ jàngal loolu nañ xam histoire dëkk bi nañ ko xam na peuple bi xam seen histoire ñu xam fi ñu jógee parce que boo xamul foo jógee doo xam foo jëm tu vois par exemple tey poste am nañ ay zip code mooy map gis nga dëkk boo xam ne amul zip code c'est-à-dire amul ay zone boo xam dafa am benn numéro buñ ko jàggal comme ça ku nekk siin bu la benday lettre bi ñëw ba sa buntu kër boobu dëkk tamit du mën a développer tey ce qu'ils ont fait ils ont créé ce système poste su de mais boo duggee seen site ba gis nañ ko créé ay ree moo lay jàpp dañuy jël 16400 ñu jox ko presque moitié wu Dakar yëpp mais moitié wu Dakar yëpp dafa mën a bokk benn zip code kan moo doon def loolu ban imbécile moo doon def loolu te nee nañ ay ingénieur ñoo ko doon c'est rigolo quoi man damaa ree ba sonn quoi yéen au moins dëkk yu bëri am nañ ko Amérique am na ko Canada am na ko France am na ko Allemagne am na ko partout am na ko Chine am na ko fopp am nañ ko mais dam leen ngeen yelwaan système boo xam ne ñoom bind nañ ko ba pare wala ngeen copier sax au moins nga copier sax da ngay gis si seen bind sax ils ont fait ay erreur te loolu nit waru cee def erreur zip code nit waru cee def erreur comprendre foo xam ne benn chiffre moo fa war a nekk ay point d'interrogation moo fa nekk ça veut dire ki doon tapé dafa tapé rek taf xoolul kenn contrôlé ko amul keneen ku ko contrôle fekk genre affaire yooyu bu jógee ci kii dafa war a dem ci kële dem ci 5 personnes la war a jaar ba ñu rectifier ak corriger erreur yi dama ne liggéeyuñ quoi liggéeyuñ te on est super intelligent moo tax ñu mën a kottu amuñu mbaam quoi ces gens là toog di ratatati di fan man tey boo gisee projet bi aw ma ci place bu ma ci war a am ça veut dire que jalousie la de 1 de 2 ñu si bëri nanguwuñu ku leen critiquer nanguwuñu ku leen wax dëgg te nit ku baax buñ la waxee dëgg da nga ko war a accepter nga jàngat ci
nga rectifier ko parce que déjà c'est intérêt moo ci nekk te loo xam da nga koo bokk ak nit ñi mënoo fexe ba kenn du la ci wax man comme je vous ai dit depuis longtemps man j'attends rien et je cherche rien du tout comprendre ñu si bëri ñoom ngay wax ñuy tontu sax affaire projet bi moo leen boole rek mais buñ jàkkaarloo yow doo wax ñu ngaan et ils le savent xam nañ ko bu baax sax sa dàll sax du seen morom comprendre nga voilà donc bu fekkee Sénégal moo ñu tax a jóg bu fekkee Sénégal moo ñu ñor bu fekkee lii ñun ñoo ko bokk force dañ ciy waxante dëgg ko du yow nag yaa may wax ni ma war a waxee man ni may waxee da nga koy accepter mënoo ko accepter nga dox sa dox sori ma quoi man noonu laay dundee quoi du ma faux nag loolu moo tax mënu ma am dara ci kaw suuf comprendre parce que si j'étais faux am naa ay milliards bu yàgg parce que am naa possibilité bi chaque jour ba tey jii may wax ak yow mais am na loo xamante ni soxlawu ma ko quoi parce que sinon su ma demee tëdd du ma nelaw quoi noonu laay dundee donc Sénégal dafa war a defar ñun amuñu dara boo gisee seenu YouTube sax amuñu ko te su ma neexoon créé di si nga def xaalis yu bëri ay con yoo xamante ne yow lu ñuy wax amul benn njëriñ ñoom ñoo ko am di ci def xaalis man je préfère booy yi jël ko yóbbu ko seen yi am ci dara quoi comprendre parce que voilà quoi mais dem leen ngeen campagnal Diomaye bu ngeen ko campagneul man maa leen wax waalo dina ay man maa leen ko wax de te am naa lu tax ma wax ko lépp nag mënu ma koo wax fii mais dem leen ngeen campagnal ko du ay romb rek nekk dugg ci ay otara romb fii nit ñi mbëmbu ñi génn Diomaye ña du loolu rek c'est pas ça c'est plus que ça waxtaan la façon de waxin la sensibiliser na wax bi leer na wax bi gaaw na wax bi gàtt na wax bi leer na wax bi yomb wax fii wax fële dem wax fële nii ngay wax ak ñoom ni la nee ngay wax ak ñoom parce que nii la ñuy déggee ni la nee la ñuy déggee na ku nekk takk ndigam dak génn parce que Macky bandi la bàyyiwul quoi parce que xoolal par exemple yow ñun la 25 la ñuy dem wala le 24 la ñuy dem le 24 la ñuy dem élection wala 25 bu mu ci mën a doon bu ñu demee élection ñoom nee nañ le lendemain étudiants yi dañoo am examen ils l'ont fait exprès lépp ci seen système de sabotage la naka la étudiant buy jàngee Dakar war a voter Kaolack jógee foofu fajar pour ñëw Dakar pour def examen dina nelaw dina sonn wala otom tardé wala kenn xamul comprendre nga donc c'est pas normal du yoon ñoom ñu ngi ci seen logique de sàcc ñu ngi ci seen logique de saboter les élections ils l'ont fait exprès même organiser élections yi ci weeru koor ils l'ont fait exprès pousse bu affaire bi nekk weeru parce que dañuy wax ne nit ñi dañuy sonn fekk xamuñu les gens sont déterminés fekk xamuñu les gens dañoo sonn ci ñoom donc en ce moment syndicat wu enseignement supérieur bu fekkee vous êtes des vrais sénégalais bu fekkee vous êtes des vrais patriotes bu fekkee askan bi moo leen ñor bu fekkee développement wu Sénégal moo leen ñor contrecarrer leen loolu yéen rek yéen a mën a xeex loolu pourquoi parce que étudiants yi mënuñu ko xeex étudiants yu su bëri amuñu ay moyens seen papa yi seen yaay yi seen famille ñooy dajale jox leen xaalis pour ñu mën a fay seen chambre Dakar pour ñu mën a lekk ay sombi ak ay mbuusu gerte la ñuy añee donc étudiant boobu il peut pas se permettre de redoubler wala de perte benn année donc bu verrez étudiants yu bëri bu fekkee affaire bi changé wuñ ko étudiants yu bëri duñ dem voter ji il préfère dem def seen examen parce que il peut pas se permettre de perdre benn année di nga gis koo xamante dina toog ku bëgg Sonko booy bi nee na ma grand bëgg naa Sonko trop lu ne la ma jaral mais bu fekkee damaa war a examen le lendemain voter duma dem voter ji de damay dem examen parce que man damaa am avenir sama famille dañoo pauvre dama leen war a jàppale loolu la ma booy bi wax ñu waxtaan te effectivement il a raison quoi parce que nit am na souvent il faut nga choisir te papa bi la jur sax daf lay teg ci position boo xamante ni da ngay choisir parce que position boobu mu lay teg boo ko toppee rek da lay sànq même bu fekkee moo la jur quoi comprendre nga donc voilà loolu aussi beneen combat la boo xamante ni syndicat enseignement supérieur bi war nañ ko wax ci nu mu gën a gaawee war nañ ko lijjanti war nañ ko xeex si yooyu lañ war a wax mais nañ éviter naan Amadou Ba sàcc na lii Amadou Ba def na la parce que même bu dee dëgg la sax tey bu fi porter plainte rek daf ñu porter préjudice
day tardal suñu campagne le temps que ngay prouver ni que tu es innocent yu kenn xamul ñu andi fi ay problème nañ bàyyi yooyu nañ ko bàyyi quoi nañ ko teg fële complètement pour l'instant nañ focus ci peuple bi ci militants yi ak sympathisants yi nañ wax olof bàyyi leen tubaab bi tubaab bu ngeen koy laax préparer leen ko un papier un bout de papier rek ngeen wax ci leen ci wax pour opinion internationale bi la sénégalais yi ngeen soxla du tubaab yi du français yi ngeen di laax pour CNN wala pour Al Jazeera wala pour ambassade États-Unis du ñëw votal la ñoom duñ la votal ñoom après nga wax ak ñoom parce que mënoo leen fi wax loo xam ne xamuñu ko woon bu fekkee nag benn portion sénégalais intellectuel entre guillemets boobu ngay waxal kooku faalawul li ngay wax parce que la majorité ci ñoom ils sont corrompus la majorité ci ñoom li ngay wax ñoo la ko gën a xam mais intéressé wu leen donc koo xamante ni li ngay wax intéressé wu ko kooku jarul waxal ak ñi nga xam dégguñu tubaab te ñoom ñoo yore carte électeur yi ñoom ñoo lay votal waxal ci seen kàllaama man foofu laay waxee jaa ngeen jëf